بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بقي قلنا وصنت سنبرم عز وجل يقول لك سلم الجبيان أنتم ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñuy amal ci téere bi di sharh kitaab aadaabil mashi ila salaa. sunu jotaay bi mujj jeexaloon nañ baabu salaatil jumaa, muy bunt bi doon jàngale lu aju ci julli ajjuma. ñu ne woon tey bu ñu ñëwee bi iznillahi taala dinañ ibbi baab bu bees, mooy baabu salaatil iidayni. baabu salaatil iidayni mooy buntu bi jàngale lu aju ci julli ñaari feet yi. ñu namm ci iidul fitri wa iidu al adha, mooy feetu korite ak feetu tabaski. al iid nag buñ ko waxee summiya al iidu iidan li annahu yacuudu bi awdi zaman. li tax ñu tuddee ko iid mooy dem gi muy dem di delsi, looloo tax ñu tuddee ko al iidu. lu jiitu ñu dugg ci baab bi, li mat a xam mooy borom bi azza wa jalla dafa yoonal ci way gëm yi ay feet, te feet yooyu génnul ñetti feet. dañuy wax ni bi ci njëkk mooy yawmul jumaa. yawmul jumaa feet la comme liñ ko rombee ci baab bi weesu, maanaam jàng nañ ci baab bi weesu luy wane ni yawmul jumaa feet la, kon loolu benn. ñaareel bi mooy iidul fitr. ñaareelu feet bi mooy iidul fitri, mooy feetu korite. ñetteel bi mooy iidu maaza al adha, feetu tabaski. ñetti feet yi borom bi azza wa jalla moo ko yoonal ci jullit ñi. iidul adha nag dañuy wax ni di ciy dugg yawmu arafa ak ayaamu tashriq, dañuy dugg ci feet yi. loolu li koy tegtale mooy xadiisu Uqba ibnu Aamir mu ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala inna yawma arafata wa yawma annahri wa ayyaama tashriqi ciiduna ahla alislaam wa hiya ayyaamu aklin wa shurb. te yàlla azza wa jalla li tax mu yoonal feet yooyu xerañte gu màgg la. lu tax mooy aayaat yëpp, feet yëpp day ñëw ginnaaw jaamu yàlla subhanahu wa ta'ala. bi ñu génn mooy feet bi ñu génn yawmul jumaa, boobu dañuy wax ni day ñëw ginnaaw jaamu yàlla. ay jullit ñi dañoo nekkoon seeni gox ci seeni quartier, ku ne di julli sa jàkk, maanaam jàkkay koñ, di fa julli juróom. ba àjjuma jot ñu bàyyi jàkka yooyu, ku nekk bi ngay ñëw nga sangu, sol li gën a rafet say yére, laal gët, ngir ñu daje ci jàkka ju mag ji luñ tuddee al masjid al jaami. kon maanaam jaamu yàlla bu mag googu ñuy def si mooy yawmul jumaa, salaatul jumaa,
da ko jiitu ay jaamu yàlla yu nekkoon di ko def mooy salawaatul xams julli juróom ci jàkka yi ñu miin mooy jàkka koñ yi ba jàkka ju mag ji dajale ñu ci bisu feet boobu mooy yowmul jumaa kon iid boobu lañ tuddee iidu al usbu iidul usbu yi maanaam feetu semaine bi feetu semaine bi naka noonu iidul fitr day ñëw gannaaw ba jullit ñi noppee ci woor weeru koor nekk jaamu yàlla bu màgg tamit gannaaw bañ ca pare matal ko sunu borom azza wa jalla yoonal ci ñoom ñu feetu ñu tuddee feetu korite bu dee feetu tabaski day ñëw ginnaaw ba alxujjaaj ñu aji woon gannaaw bañ paree ci lenn ci seeni manasik yàlla yoonal ci ñoom iid bi ñu demul foofu aji yàlla am na jaamu yàlla yu mu yoonaloon ci ñoom ci ayyaam yooyu ayyaam yi tedd yooyu ñu taxawe ko ba fukkeelu fan ba yàlla yoonal ci ñoom ak fan yi ca topp yàlla yoonal ci ñoom ñu feet kon dañuy gis ni yàlla azza wa jalla feet bu nekk ci feet yi rek jiital na ci moom ak jaamu yàlla koo xamante ni jullit ñi dañ koy jiital ba noppi doog a yegg ca feet googu kon ñetti feet yi mooy feet yi nga xamante ni moom la sunu borom azza wa jalla yoonal ci jullit ñi kon du dagan ci kenn ci jullit ñi muy sos beneen feet lu mooy ñetti feet yi beneen feet bu ñu sos lu walis ñetti feet yi loolu lay dugg ci bida ak feet bu mën a doon nag nit ñi feet yi ñu sos ci islaam ay feet yu bari la waaye daal tënk bi mooy jàppal ni lu génn ñetti feet yi ma wax loolu lu ñu sos ci islaam la te nit ki li mu sos ci islaam di ko jigewoo yàlla du ca am dara ndax nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ni man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd te al a'yaad tawqifiya la maanaam kenn amul sañ-sañ di sos ak feet tegtal bi mooy lan mooy xadiisu Anas ibn Malik bi muy wax naan radiyallahu anhu qadima rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almadinata wa lahum yawmaani yalcabuuna fihima annabi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina da leen a fekk ñu am ñaari bis yoo xamante ni dañ ko doon feeto annabi sallallahu alayhi wa sallam ni leen ma haadaani alyawmaan ñaari bis yi lu mu lan la ci yéen ba ngeen jàppee ko nii ngeen ko jàppe qaalu ñu ni yawmaani kunna nalcabu fihima fi ljahiliya ñaari bis la yoo xamante ni dañ ca daan fo daan ca feetu ci jamonoy ceddo fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ni leen inna allaha qad abdala lakum bihima xayran minhuma ñaari bis yooyu ngeen amoon ci jamonoy ceddo di ko feete yàlla remplacé na leen ko ci ñaari bis yu ko gën annabi sallallahu alayhi wa sallam ni yawm al adha mooy feetu bisu tabaski wa yawm al fitri ak bisu korite kon xadis bi dalil la buy wane ni al a'yaad tawqifiya la waaw maanaam ash-shaari' ci boppam moo koy digle mais kenn amul sañ-sañ di sos feet di ko askanale islaam te amul ko lay naam amma nag atte julli bi xukmu salaatil iid boroom xam-xam yi am nañ ci ak wuute ci ay wax am na ñu ni julli yooyu te mooy julli korite ak julli tabaski
am na ñu ni sunna la ay lu ñu sopp la su neexee nit ki mu dem julli ji su ko neex mu bañ a julli ji am na ñu ni fardu kifaaya la fardu kifaaya mooy lan mooy bu ko ñenn ci julli ñi taxawee wàcc nañ ci des bu amee ñu ko taxawee rek ña ci des moom wàcc na leen am ñu ni julli feet yooyu fardu aynin ala rijal farata la ci kaw góor ñi farata la ci kaw góor ñi ñi wax ni nag farata la julli gi farata la dañoo tegtaloo xadiisu ummu atiya radiyallahu anha fi saxiixayn qaalat umirna an nuxrija alxuyada yowma alciidi wa dawaati alxudur fa yashhadna jamaacata almuslimin wa dacwatahum wa yactazilu alxuyadu an musallaahunna qaalat imraatun ya rasul allah ixdaana laysa laha jilbaab qaal litulbisaha saaxibatuha jilbaabaha axrajahu albuxaari ci xadis bi Ummu Atiya nee na radiyallahu anha ñoom de dañ leen a digaloon ñu génne jigéen ñi am mbaax ba ci jigéen ñi am mbaax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen wax ñoom jigéen ñi nañ génn ba jigéen ñi am mbaax sax nañ génn ba ci jànq yi ñi nga xamante ni dañ leen daan laq ci biir kër ya ngir sutura annabi sallallahu alayhi wasallam dañuy sax nañ leen génne ndax lan mu ni ndax ñu seede mbooleem ndax ñu fekke boog mbooleem jullit ñi ndax ci jamono jooju jullit ñëpp dañuy génn ñëw ci musalla bi waaye ñu fekke loolu waaye ñu fekke seen ñaan yeen fay ñaan bu ko defee ñi nga xam dañoo amee mbaax ñoom dañuy beru ndax ki amee mbaax moom julli waru ko ñooñ ñu ber leen nee na kenn ci jigéen ñi wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko kenn ci ñun day amul jilbaab maam kenn ci ñun bëgg naa génn ñëw ci musalla bi mais amul jilbaab bu mu sol annabi sallallahu alayhi wa sallam ni ko na ko kenn ci yéen ci ñi amee jilbaab solal ci jilbaabam ñu ni ñi waral julli yooyu ñi ko waral ñu ni ida kanat al mar'a ma'mura bil xuruj ilayha su fekkee jigéen ñi la Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam insisté digal leen ñu génn ñëw fekkee julli googu ba ci ñi amee mbaax ñu ni kon fa rijaalu min baabi awla kon góor ñi kenn waxaalewu leen kon ñu ne loolu day wane ni ñaari julli yooyu farata la ci bépp góor mu ñëw fekke ko kon al masala xilaafiya borom xam-xam yi dañ cee xëccoo kon gannaaw loolu ñu dugg ci baab bi mubasharatan yaqulu al musannifu rahimahullah إذا لم يعلم بالعيد إلا بعد الزوال خرج من الغد فصلى بهم المصنف رحمه الله من تنبل باب بني إذا لم يعلم بالعيد إلا بعد الزوال خرج من الغد fa salla bihim mu ni ida lam yaalam bu fekkee xamuñu bil iidi ci feet gi maanaam xamuñu ni weer wi feeñ na illa baada zawal lu dul gannaaw zawal may gannaaw bi jant bi
nekkee ci digg asamaan si jeng nag jëm côté sow ci jamono jooju nañ ko xam nee na xaraja min al gadi fa salla bihim ay imaam day bàyyi ba suba ci waxtu julli iid mu jullee leen lan moo tax mu tënk moom al musannif rahimahullah wax ji baada zawal limaada lan moo tax li anna waqta salaati al iidi yantahi bi zawali shams maanaam julli iid waxtoom mi ngi jeexee ci zawalu shams maanaam bu jant bi demee ba nekk ci digg asamaan si jéng jëm ci alxurub foofu la yem moo tax bu fekkee ci jamono jooju nañ xam ni nañ jot xabaaru weer wi feeñ na bu boobaa julli weesu na waxtu julli wi weesu na looloo tax duñ mën a julli kon lu fi sës dañuy bàyyi ba ca suba ga ca waxtoom ñu doog a julli kon loolu la bëgg a wax kon ci waxam ji liñ ciy déggee mooy su fekkee kon dañ koo xam te yéggaguñ foofu yéggaguñ ci zawalu shams lu ñuy def maada nafal nusalli dañuy julli googu wa hada ayuha al-ixwa xaasun bi iid al-fitri maanaam wax ji mu wax nii ni ida lam ya'lam bil iid illa ba'da az-zawali xaasun bi iid al-fitr limaada lan moo tax feetu korite dong jagoo ko mooy feetu tabaski weer yi dana feeñ ba am fukki fan ñu doog a julli wala déet weeru tabaski dinañ ko séenu gis ko toog ba am fukki fan te fukkeelu fan ba ci nañuy julli kon foofu moom wax ji mënu faa valable kon wax ji fi muy valable mooy ida lam ya'lam bil iidi illa ba'da az-zawali loolu xaasun bi iid al-fitr kon iid al-fitr rek moo mën a tëddoo noonu maanaam feetu korite dong moo mën a tëddoo noonu kon loolu feetu korite dong moom moo ko jagoo yaqulu ash-sharih hafidahu llah mu ni yadullu li dhalik حديث أبي عمير بن أنس قال حدثني عمومتي من الأنصار من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا أغمي علينا هلال شوال فأصبحنا صياما فجاء ركب من آخر النهار فشهدوا عند النبي صلى الله عليه وسلم أنهم رأوا الهلال بالأمس فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يفطروا وأن يخرجوا إلى عيدهم من الغد وهو حديث صحيح رواه أبو داود والنسائي وابن ماجه واللفظ له الشارح مني لي تكتلني سفكي dañoo gis weer wi wala xabaaru feeñu weer wi bañ ciy jot fekk na baada zawal la dañuy yéexe julli gi ba suba mu ni loolu li koy tegtale mooy xadis abi umayr ibni anas moom mooy wax ni lenn ci ay bàyyi taxam ci waa ansaar dañ koo nettali ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ñoom de dañoo wax ni ughmiya alayna hilaalu shawwal ñoom day benn ci seen koor yi dañoo woor ba am 20 fan ak juróom-ñeent war a seenu weer wi asamaan si lëndëm ci ñoom ba mënuñoo gis weer wi asamaan si muuru ba mënuñoo gis hilaalu shawwal mooy weeru korite nee na fa asbaxna siyaaman ñu xëy woor
ndax kat su fekkee da ngaa séenu gisoo looy def da ngay mottali bi ñu séenoo mënuñu koo gis ndax lëndamaayu asamaan si nee na fa asbaxna siyaaman ñu daal di xëy woor fa jaa rakbun min axiri nahaar fa jaa rakb nee na benn njëgg daal di ñëw ci digg bëccëg gi wala man nga ni ci mujjantelu bëccëg gi fa shahidu inda annabi sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di seede ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñoom day gis nañ weer wi démb maanaam bis bi asamaan si lëndëmee ci ñoom ba mënuñoo gis weer wi ñoom gis nañ ko démb nee na ci noonu fa amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yenent bi daal di leen digal an yuftiru ñu dog seen koor ndax weeru koor jeex ñu ngi ci weeru shawwal ñu dog seen koor waaye wa an yaxruju ila iidihim min algadi waaye ñu génn ca suba ga nag ndax ñoom ba ñuy jot ci weer wi fekk na zawal wees mun leen ko da ngeen di bàyyi ba suba ngeen génn ñu daal di julli iid mooy iidul fitr mu ne xadis boobu xadis bu wér la rawahu abu daawud wa nasaa'i wa ibnu maaja wal lafdu lahu ay libni maaja mu ni wa huwa xadis bi kon mu ni wa huwa ay hada alxadis yadullu ala ahamiyati solati al iid mu ni xadis bi day tegtale importance bi julli feet am wa annahu ida lam yuclam bil iidi illa bacda alzawali fa innaha tusalla fi misli waqtiha min algadi waaw su fekkee xamuñu ni tey la iid asamaan si lëndëm na ba mënuñoo gis weer wi ñu dem ba ci yàgg xabaar dikkal ñu xabaar bu wér ni feeñ na jóge ci al jihatul muxtassa loolu tamit lu mat a bàyyi xel la parce que léeg-léeg fawda yi am ci réew yi lu koy indi mooy ñàkk a dellu ci al jihatul muxtassa maanaam kuréel gi nga xamante ni ñoom lañ dénk wàllu weer parce que an nabi sallallahu alayhi wa sallam jamono jooju moo yore mbiru saxaaba yi seen mbir dafa nose wu woon yow nag mu loo nekk ci réew mi nose ngay dem sa deminu bopp déedéet kon su loolu wéree dañuy dog suñu koor ñépp dogandoo waaye ñu bàyyi ba suba ñu daal di julli naam yaqulu المؤلف رحمه الله ويسن تعجيل الأضحى وتأخير الفطر وأكله قبل الخروج إليها في الفطر تمرات وترا ولا يأكل في الأضحى حتى يصلي وإذا غدا من طريق رجع من آخر kon fii nee na wa yusannu ay yustahabu sopp nan ci taajilul adha mooy bu dee feetu tabaski moom ñu gaawe ko lan mooy ñu gaawe ko mooy imaam bu jant bi yëkkati koo rek na gaaw génn julli nit ñi ndax mu mën leen a libéré dina ñëw léegi ci sharx bi lu waral loolu naka noonu wa taxirul fitri bu dee nag feetu korite moom dañ koy yéexe bu dee feetu korite moom aks li nga defoon ci tabaski ngay def tabaski da nga koy gaawe yow imaam waaye bu dee korite da nga koy yéexe mu ne wa akluhu qabla alxuruji ilayha fi lfitri tamaratin witra naka noonu lu jiitu muy génn këram jëm ca julli googu ci iidul fitri mooy feetu korite nee na dafay lekk tamaraat day lekk ay tàndarma yoo xamante ni da koy lekk witran ay mu tóol man da koy lekk mu tóol lekk ñett juróom ñaar maanaam lekk gi day nekk lu tóol
mu ne wala yakulu fi l adha xatta yusalliya bu dee feetu tabaski moom buy génn këram du lekk ba baa muy julli ba dellu si këram defar gàttam dooga lekk naka noonu wa ida gada min tariqin su jaare aw yoon di julli ji dem ca musalla ba liy sunna mooy rajaa min axar ay min tariqin axar buy wëlbatiku day jaar ci beneen yoon bu wuteeg ba mu jaaroon ba muy dem yaqulu alsharixu xafidahu llah yustahabu tacjilu salati ciidi al adha bacda irtifaaci alchamsi mu ni sopp nan gaawe julli feetu tabaski gannaaw ba jant bi yëkkati ko maanaam bi jant bi fenke ba yëkkati ko mu ni wa dalika li yattasia linnaasi waqtu dabxi al adaaxi lu tax ñu sopp loolu yow imaam bu jant bi yëkkati ko rek nga génn julli googu mooy jullik tabaski ngir nit ñi mën a am waxtu wu yaatu ngir lan ngir rey seeni gàtt te loolu dafa laaj waxtu rawatina ñi nga xamante ni xamuñu ndawal am ñoo xamante ni moom fees léeg-léeg mën nañ cee yàgg lool ndax xamuñu ko am na ñoo xam ne xëy na miin nañ aw yàpp ba mën na am seenu fees di jël waxtu waaye du ñun ñëpp ñoo mel noonu moo tax imaam bu yeexalee julleem guddal xutbaam lool ñu bari mën nañ cee loru kon da ngay def loolu ngir nit ñi am waxtu wu yaatu ngir mën a rey lewatal seeni gàtt mu ni wa taxiru lfitri qalilan bu dee jullik korite moom dañ koy yéexe tuuti limaada mu ni li yattasia linnaasi waqtu ixraaji zakati lfitri ngir nit ñi mën a am temps bu yaatu ngir mën a génne seen muurum koor li ann afdala awqaati ixraajiha yowma alciidi qabla alsolaa ndax génne muurum koor waxtu bi ci gën mooy nga génne ko ci bisu ciid bi lu jiitu ñuy julli léegi préparé woon moom pour génne ko imaam ñëw tënk nit ñi rek teel a génn julli rek amaana kooku ko bëggoon a génne dootu ko mën a génne ti ndax julli nañ ba noppi moo tax lii mooy xikma bi tax mu ñëw ci sunna yeexe julli korite gaawe julli tabaski naam mu ne nag warada fi dalika xadithun daif rawahu alshafiiyu fi l wa min tariqihi ay min tariqi alshafii axrajahu albayhaqi fi sunan انظر إرواء الغليل للألباني رحمهما الله ولا رحم الله الجميع في الشارح mu ni wax ji mu wax nag maanaam gaawe tabaski yéexe korite ñëw na ci xadis bu lompoñ alimaam Shafii soloo na ko ci téere boobu ñu tuddee al naka noonu albayhaqi soloo na ko min tariqi Shafii fi sunan waaye xadis bi dafa lompoñ dafa feebar parce que dañuy wax ni fi isnaadihi Ibrahim ibnu Muhammad wa huwa matruk looloo tax xadis bi lompoñ xadis bi nasul xadis ni mu tëddee mooy dani anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kataba ila Amr ibn Hazm wa huwa bi Najran an ajjili al adha wa axir al fitra xadis bi nii la tëddee mooy annabi saa salaam dafa bindoon yeble ca Amr ibn Hazm ca Najran ni ko day del gaawe julli tabaski di yéexe julli korite
donte am na ci borom xam-xam yi ñuy yëngatu ci fànn xadis ñu ni xadis bi donte daif la waaye am na ay yoon yuñ mën a jaar ba dëgëral ko ci fànn bi te lii moom mooy maanaam jëf ji wax ji ñëw ci xadis bi donte xadis bi daif la waaye mooy masa nekk jëfinu borom xam-xam yi moom lañ masa jëfe maanaam gaawe tabaski yéexe korite naam يقول حفظه الله يستحب أن يأكل قبل صلاة عيد الفطر تمرات وترا sopp nañ ci moom mu lekk lu jiitu muy génn di julli korite mu lekk ay doomu tàndarma waaye mu lekk mu tool li anna fi dalika mubadara ila al iftaar fi dalika al yawm ndax loolu day wane ak farlu ci wane ni yow sa koor jeex na koor gi jeex na ci bis boobu looloo tax ci islaam daganul ñuy woor bisu feet loolu daganul ci islaam naka noonu nee na wa an laa yakula fi ciid al adha bu mu lekk ci ciid al adha illa bacda salaati al ciidi lu dul gannaaw julli ga li yakula min luxuumi al adaaxi ngir mu lekk ci yàpp gàttam boobu mu rey li xadiisi burayda ibn al-xusayb radiyallahu anhu qaal كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يخرج يوم الفطر حتى يطعم ولا يطعم يوم الأضحى حتى يصلي وهو حديث حسن رواه الترمذي وغيره من لول لكوي تكتلم حديث بريدة بي رضي الله عنه mu ne yenente yàlla bi nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam daawul génn ci bisu korite jëm ca julleekaay ba xatta yat'ama lu dul dafa lekk mu ne nag wala yat'amu yawma al adha bu dee bisu tabaski moom du lekk xatta yusalliya lu dul bu jullee ba noppi xadis boobu xadis bu wér la rawahu at-tirmidhi wa gayruhu من وفي صحيح البخاري عن أنس بن مالك قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل تمرات وفي رواية معلقة عنده أي عند البخاري ويأكلهن وترا وهي موصولة في مسند الإمام أحمد رحمه الله الجميع في مني في صحيح البخاري في حديث أنس بن مالك من ينتهي الله صلى الله عليه وآله وسلم نكون لا يغدو داول جن يوم الفطر بسو كوريته جن جمت جلي كايبة حتى يأكل تمرات لول دفاي لك أي تاندرما من وفي رواية معلقة عنده أي عند البخاري الرواية المعلقة أي التي حذف أول إسنادها الرواية المعلقة في رواية البخاري من ويأكلهن وترا بكوي لك دفكوي لك مطول عند دفكوي لك نيت جروم نيار جروم نينت وهكذا دفكوي لك مطول نكنون وهي موصولة في مسند الإمام أحمد أي متصلة السند سند بي موصولة في مسند الإمام أحمد رحمه الله يقول حفظه الله يدل للذهاب إليها من طريق والرجوع من طريق آخر حديث جابر رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم العيد خالف الطريق رواه البخاري mu ni lii tegtale ni booy dem ca julli googu mooy jullik feet nga jaar ci aw yoon
booy wëlbatiku nga jaar ci waneen yoon bu wuteeg yoon wi nga jaaroon bi ngay dem mooy xadiisu jaabir radiallahu anhu mu ni annabi kaana annabi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla bi nekkoon na ida kaana yowmul iidi su fekkee bisu feet la xaalafa tariqa dafay juwale yoon yi lan mooy dafay juwale yoon yi mooy su jaare ci yoon wi dem julli ji buy ñibbiwaat këram day jaar ci beneen yoon bu wuteeg yoon wi mu jaaroon xadis boobu rawahu albuxaari nee na wa dakara alxaafidu ibnu xajar fi lfatx fi sharxihi ciddata aqwal fi xikmati dalik mu ne alxaafid ibnu xajar ci fatx albaari bi muy sharx xadis bi tudd na ay wax yu bari ci lan mooy xarañtey yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam buy julli ji jaar ci yoon wi buy ñibbiwaat këram jaar ci beneen yoon nee na tudd na ci ay wax yu bari awaluha ay awalu hadihi al aqwal annahu faala dalika li yashhada lahu tariqaan maam dafay def loolu ngir ñaari yoon yim jaar yépp di ko seedeel maanaam di ko seedeel ndëggum yooyu mu doon joggi di dem ci jullekaay ba alxaafid nee na lii bokk na ci xereñte gi nekk ci loolu mooy jaar ci yoon bi buy wëlbatiku mu jaar ci beneen yoon naam yaqulu almusannifu rahimahullah wa tusannu fi sahraa qaribatin fa yusalli rak'atayni ويكبر تكبيرة الإحرام ثم يكبر بعدها 6 ويكبر في الثانية 5 يرفع يديه مع كل تكبيرة يقرأ فيهما بسبح والغاشية فإذا فرغ خطب ولا يتنفل قبلها ولا بعدها في موضعها fi deen wa tusannu fi sahraa qariba julli googu sunnaal lañ ci buñ koy julli ñu génn jàkka yi dem ci sahra ay waaw maanaam espace comme sunu jamono yi espace public yi ñu fi am bu doon ci jamono ju yàgg ja sahra mooy ci désert bi parce que ñoom kër yi ñoo fi nekkoon ak désert bi ñoom dañ daan génn jëm ci ba léegi loolu mi ngi am na ci dëkku àll yi boo demee da ngay mën a am loolu bu dee réewum taax mii nag moom ay espace public nga am mais mën na taxawaayu saxara boobu bu dee Malika fi am nañ fi espace public mooy terrain football bi ñuy jullee sunu iid wala déet bu dee ñu génn jàkka ji ñu dem foofu waaye qariba mu nekk lu jege nag bañ a sori lool ndax bu sore dafay nekk mashaqqa pour nit ñi mën a dem foofu bu ko defee fa yusalli ay al imaamu fa yusalli rakaatayn bu ñëwee dafay julli gi ñaari rakka lay doon nee na wa yukabbiru takbirat al ihram bu ñëwee dafay kabbaru armal ndax mooy ibbi julli gi thumma yukabbiru ba'daha 6 gannaaw kabbaru armal boobu nag dafay kabbaraat juróom benn kabbar yu mu toftal ci kabbar boobu wa yukabbiru fi thaniyati bu dee ci ñaareelu rakka bi nag moom 5 day kabbar juróom mu ni nag yarfa'u yadayhi ma'a kulli takbiratin loolu la al musannif wax rahimahullah mu ni day yëkkati loxoom ci kabbar bu ne kabbaru armal dafa yëkkati woon loxoom allahu akbar gannaaw ba mi defee la may def ba pare buy kabbaraat dafay loolu la bëgg a wax day yëkkatiwaat loxoom ba kabbari mat bu ko defee nee na yaqra'u fihima day jàng ci ñaari rakka yooyu bi sabbih ay suratul a'la sabbih isma rabbika al a'la wal ghashiya ay hal ataaka hadithul ghashiya
loolu lay jullee maanaam ñaari saar yooyu mu ni fa ida faraga su noppee nag ci julleem googu xataba ci lay doog a xutba nag ci lay doog a xutba kon wute naag julli gi ñu doon wax ci dars bi weesu mooy jullik ajjuma imaam dafa xutba woon ba noppi doog a julli mais fii salaatul iid imaam day julli ba noppi doog a xutba moo tax mu ni fa ida faraga min alsalaati xataba dafay xutba mu ni nag wala yatanaffalu du naafila ay fi lmusalla mooy saxra boobu ñu waxoon wala musalla boobu ñu waxoon bu fa ñëwee laa yatanaffalu qablaha ay qabla alsalaa du naafila lu jiitu julli gi wala baadaha gannaaw julli gi tamit du naafila ay fi mawdiiha mooy fi ñu waxoon sànq amma bu fekkee nag fi masjid te day am léeg-léeg nga nekk ci gox yoo xamante ni amoo musalla ndakaaru fii du ñëpp ñoo am ay musalla ñenn ñi dañuy obligé julli ci jàkka yi bu dee foofu nag ñenn ci borom xam-xam yi dañ ni boo duggee moom laa budda an tusalliya maada taxiyata al masjid loolu qawla la donte am nañu wax leneen mais loolu mooy wax ji gën a dëgër bu dee fi masjid moom boo duggee lu jiitu ngay toog fekk imaam ñëwagul duggagul ci julli gi bu boobaa da ngay julli ñaari rakk mu nekk taxiyatu al masjid naam yaqulu alsharixu xafidahu llah yadullu li salaati alciidayni qabla alxutbati xadiisu abdillah ibni umar قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر رضي الله عنهما يصلون العيدين قبل الخطبة رواه البخاري ومسلم mu ni liy tegtale ni julli gi mooy jiitu xutba bi mooy xadiisu Abdullah ibn Umar mu ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na yonent yàlla bi wa Abu Bakar wa Umar radiyallahu anhuma yusalluuna al-iidayni daan julli al-iidayni mooy koriteeg tabaski qabla al-xutbati lu jiitu ñuy xutba kon xutba ba noppi doog a julli fu muy dugg ci bidaa moo tax Marwan ba mu ko defee ñu askaneele ko bidaa boobu bokk ci seen bidaa yi bidaat al marwaniya da cee bokk xutba ba noppi doog a julli iid mais li rot ci sunna mooy da ngay julli ba noppi doog a xutba naam yaqulu xafidahu llah yaqra'u fi salaati al-iidayni bi sabbih wal gaashiya dafay jàng ci ñaari feet yooyu bi sabbih mooy suratul a'la sabbih isma rabbika al-a'la wal gaashiya hal ataaka xadiisul gaashiya mu ne li xadiisi an-Nu'maan ibn Bashiir radiyallahu anhuma qaal kaana rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u fi al-iidayni wa fi al-jumu'ati bi sabbih isma rabbika al-a'la wa hal ataaka xadiisul gaashiya rawaahu Muslim. Assalaam wa rahmatullah. mu ni li koy tegtale ni moom imaam dafa war a jàng ci ñaari feet yépp ci ar-rak'atul ula mu jàng suratul a'la sabbih isma rabbika al-a'la wa fi thaniyati ñaaru rakka bi mu jàng al-ghashiya mooy xadiisu Nu'man ibn Bashir mu ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na yaqra'u daan jàng fil iidayni ci ñaari feeti wa fil jumaati ak ci ajjuma bu la neexee nga ni ñetti feet yooyu yépp daan na ci jàng moom alayhi salaatu wassalaam bi sabbih isma rabbika al a'la
وهل أتاك حديث الغاشية رواه مسلم أو بسورتي ولا مجانج بسورتي ولا شي ñaari feet yooyu mu jàng ñaari saar yi mooy ban saar iqtarabati saa surat alqamar mu ne li xadiisi abi waaqidin allaysi radiyallahu anhu قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ فيهما بقاف والقرآن المجيد واقتربت الساعة وانشق القمر رواه مسلم في حديث أبي واقد الليثي رضي الله عنه نانا يننت يالله بي صلى الله عليه وآله وسلم نكون دان جانغ تي ñaari julli yooyu ñaari julli feet yooyu tabaski wala korite daan jàng surat qaaf في الركعة الأولى وفي الثانية مجنگ اقتربت الساعة وانشق القمر حديث بو رواه مسلم يقول حفظه الله يقول الشارح حفظه الله جاء في عدد التكبيرات في صلاة العيدين حديث عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يكبر في الفطر والأضحى في الأولى 7 تكبيرات وفي الثانية 5 رواه أبو داود ورجاله كلهم ثقات رجال الشيخين إلا ابن لهيعة وقد اختلط وقتيبة الراوي عنه ممن روى عنه قبل الاختلاط في مني نيونتي لتكله لمكبر ييغي دef ci julli korite ak julli tabaski hadith Aisha radiyallahu anha mu ne yonent yàlla bi nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam daan kabbar kaana yukabbiru fi lfitri daan na kabbar ci julli korite wal adha ak julli tabaski fi l ula ay fi rak'ati l ula ci rakka bu njëkk bi 7 takbiratin juróom-ñaari kabbar wa fi thaniyati ñaareel bi ñaareelu rakka bi 5 mukabbar juróomi kabbar نين الحديث رواه أبو داود ورجاله أي ورجال هذا الحديث كلهم ثقات يبور ndax رجال الشيخين من إلا ابن لهيعة عبد الله بن لهيعة مي ديسكو جموم lan moo tax ñu jam ko mu ne waqad ixtalata dafa jaxasoo ci mujjantelu dundam maanaam mokkalam dafa jaxasoo Qutayba nag mi riwaaya xadis bi anhu moom dafa soloo ci moom qabla al ixtilaat lu jiitu muy jaxasoo parce que dañuy wax ni Abdullahi mi ibn Lahi'a mi moom da daan dellu ci ay mbindam ci ay téereem daan dellu nag dafa am jamono téere yépp lakk téere yépp a lakk bi téere yi lakkee nag ak nettaleem jaxasoo léegi waaye dañuy wax ni ñu soloo ci moom ñépp maanaam ñu jëlee ci moom xadis lu jiitu ay téereem di lakk ñoom seen xadis yépp xadis yu wér la moo tax fii mu ni Qutayba mi soloo ci moom mi ngi soloo ci moom qabla al ixtilaat lu jiitu muy jaxasoo ak nettaleem di jaxasoo naka noonu nee na wa xadis Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu anhuma qaal قال نبي الله صلى الله عليه وسلم التكبير في الفطر 7 في الأولى و5 في الآخرة والقراءة بعدهما كلتيهما رواه أبو داود بإسناد حسن في بقنا كي تكتل كبر يوي سينو بلم موي حديث عبد الله بن عمرو بن العاص من قال نبي الله يننت يالله بدفع صلى الله عليه وسلم التكبير في الفطر 7 في الأولى أنا مكبر تجلي فات أي فات كوريته ولا فات تبسكي
sab'un juróom ñaar la fi l ula ay fi rakaati l ula ci rakka bu njëkk bi wa xamsun fi l axira juróom ci ñaareelu rakka bi wal qiraatu baadahuma kiltayhima maanaam nag sam njàng moom mi ngi am ginnaaw ba nga defee kàbbar yooyu yëpp ba nga kàbbaree ba pare nee na xadis rawahu abu daawud bi isnaadin xasan ci càllale bu wér waaye nee na wa qad dahaba baadu ahli lilmi ila anna altakbirat alsabع fi alula minha takbiratu alihram wa dahaba baaduhum ila annaha biduniha fi asharixu nee na am nañu deminu ci borom xam-xami ne at takbiratu sab'a mooy juróom-ñaari kàbbar yooyu ñu wax ni ngay def ci rakka bu njëkk bi da ciy duggaale li ñu tuddee takbiratul ihram bi maana yow imam boo ñëwee ni allahu akbar am nga benn kàbbar yi ñëwaat ginnaaw benn boobu ñaata lay doon 6 lay doon mu nekk ñaata mu nekk 7 am na ñu wax loolu ci borom xam-xam waaye am na ci borom xam-xam ñu wax lu wuteeg loolu mooy takbiratul ihram la tadxul fi sab maanaam kàbbaru armal bi du dugg ci juróom-ñaari ay da ngay kàbbaru armal ba noppi doo ko kàbbar juróom-ñaari kàbbar naka noonu juróom yële ñu waxoon ci ñaareelu rakka bi am na ñoo xamante ni dañ ciy dugal takbiratul lintiqal mooy bi nga jógee ci rakka bu njëkk bi jëm nag kabbar war a dem ci ñaareelu rakka bi xam nga fa da ngay kabbar am na ñu ko dugal ci juróom yooyu mu nekk ñaata juróom benn mu nekk juróom benni kabbar ndax dañ cee boole wàll takbiratul lintiqal naam kon loolu ak wuute la ci borom xam-xam yi naam يقول حفظه الله لم أقف على دليل يدل على رفع اليدين في تكبيرات العيدين moom nee na yëmul taxawul ci benn dalil buy tegtale ni kàbbar yooyu ngay def gannaaw takbiratul ihram da ngay yëkkati say loxo takbiratul ihram da ngay yëkkati say loxo waaye ndax kàbbar yi ci topp da ngay yëkkati say loxo comme ni nga ko yëkkatee woon fii takbiratul ihram nee na loolu gisu ci dalil moom asharix mooy wax nee na taxawul ci benn dalil buy tegtale loolu waaye ibn abi shayba dafa toxalee ci ibn umar radiyallahu anhuma ne annahu kaana yarfau yadayhi fi kulli takbiratin ala aljanaza te càllale gu wér la dafa toxalee ci ibnu umar ni moom jullee néew kàbbar yañ cee kàbbar moom kàbbar yépp da ci daan yëkkati loxoom yëkkati loxoom moo tax ñenn ci borom xam-xam yi dañoo sukkandiku ci wax yi ni mel comme que julli janaza mooy jullee néew ak julli ñaari feet yi mooy tabaski wala korité daanaka formule yi sore ndax ay kàbbar la maanaam bokkuñu ay formule gaa mais comme que kàbbar yi fee kee day yëkkati ay loxoom ndax loolu sax na ñu ni kon war nañ koo mën a yëkkati fii salaat maada al iidayn donte loolu tamit xilaaf la moo tax léeg-léeg nga gis ñenn ñi dañuy yëkkati ñenn ñi duñ yëkkati mais comme que amuñu dalil boo xamante ni rot na ci sunna bu ñu toxalee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam boobaa moom kenn amul droit di ijbaar kenn di forcer kenn ci ar raf wala ñàkk ar raf su fekkee nit ki day raf delloo ko ci al mawquf ala ibni umar kooku am na fu mu wéeru
su fekkee nit ki dafa téye ay loxoom nii gannaaw takbiratul ihram bañ koy yëkkat tamit mooy gisul dalil bu koy tegtale ci bi boo xam jóge na ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam donte dañuy wax ni ibnu umar jëf jooju mu jëfu ko ci coobare boppam moom te ba mu koy jëf kenn ŋàññi ko ci jëf jooju te amul ko wuuteeg moom ci saxaaba yi moo tax ñenn ñi demin woowu nañuy demee mooy ñoom dañuy yëkkati seen loxo ci kàbbar bu ne ci kàbbar yooyu naam gat na يقول حفظه الله يدل لعدم التنفل قبل صلاة العيد أو بعدها في موضعها حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى يوم الفطر ركعتين لم يصل قبلها ولا بعدها رواه البخاري ومسلم لتكتلني كان نافلة لجيت جل غوغو كمصلى kenn du fa naafila bu jiitu du bu mujj maanaam après julli gi li koy tegtale mooy xadis ibni abbas mu ne anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam salla yawma alfitri rak'atayn mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa julli bisu korite ñaari rak mu ne lam yusalli qablaha maanaam julliwul lu ko jiitu ay naafilawul lu ko jiitu wala ba'daha naafilawul tamit ginnaaw julli gi kon loolu day tegtale ni bu fekkee ci musalla bi la moom doo naafila lu ko jiitu boo ñëwee rek da ngay toog naka noonu suñ jullee ba imaam selmal boobaa tamit doo fa nekk di naafila da ngay wëlbatiku nga ñibbi waat sa kër naam xadis boobu rawahu al-Bukhari wa Muslim yaqulu al-muallif rahimahullah wa yusannu at-takbiru fi al-iidayn wa idhaaruhu fi al-masajid wa at-turuq والجهر به من أهل القرى والأمصار ويتأكد في ليلتي العيدين وفي الخروج إليها وفي الأضحى يبتدئ التكبير المطلق من ابتداء 10 ذي الحجة والمقيد من صلاة الفجر يوم عرفة إلى عصر آخر أيام التشريق كن فينا ويسن التكبير في العيدين sunnaal nan at takbir mooy ngay kabbar ci ñaari iid yépp iidul fitri wa iidul adha wa idhaaruhu ak fesal ko maanaam di fesal kabbar yooyu ci jàkka yi ak ci yoon yi wal jahru bihi ak di ko béral min ahli al qura ci ñu dëkke ci àll bi ak ñu dëkke ci dëkk bi ci biir madina bi ñépp ko war a béral fesal ko ci jàkka yeeg ci yoon yi waaye nee na wa yata'akkadu dana gën a feddaliku fii laylatayil iidayni ci ñaari guddi feeti li mu bëgg a wax mooy kon su jant bi sowee rek ñu gis weer wi rek foofu la kabbari di tàmbale te ne foofu lay gën a feddali ko foofu lay gën a feddali ko wa fi lxuruji ilayha ak booy génn jëm ci julli ga kon lii ñaari wax la am na ñu ni takbiraat yooyu mi ngi tàmbali ci bu jant bi sowe bañ gis weer wi waaye jant bi bu sowe bañ ni weeru masalan weeru korite teru na weeru shawwal ci guddi googu la takbiir yi tàmbali ba nañu jëmee ca jullikaay ba am na ñu wax loolu am na nag ñu ni déedéet kabbari du tàmbalee foofu waaye mi ngi tàmbalee ci jamono ji ngay bëgg a génn sa kër jëm ci julleekaay ba lu jiitu imaam di ñëw waxtu woowu yépp waxtu kabbar la kon loolu ñaari wax la ci borom xam-xam yi mu nekk ak wuute ci masala bi mu ni wa fil adha bu dee nag iidul adha moom dafay wuuteeg iidul fitr bu dee iidul adha moom kàbbari mi ngi tàmbale ci maanaam ñu tuddee at takbiratul mutlaq moo tax fii mu ni
وفي الأضحى يبتدئ التكبير المطلق maanaam kàbbar yi ñu boyal mi ngi tàmbalee ci lan mi ngi tàmbalee fan min ibtidaai ashri dil xijja maanaam weeru tabaski bu teroo rek foofu la kàbbar yi tàmbale mu ni wal muqayyadu fekk yi ñu tënk nag moom min salaati alfajri yowma arafa ñu tuddee takbiratul muqayyada muy kàbbar yi ñu tënk nag moom mi ngi tàmbalee ci gannaaw jullik fajaru arafa yowma arafa noonu lay continuer ila asri axiri ayaami tashriq ba fan bi mujj ci ayaamu tashriq mooy ñetti fan yi toftalu ci tabaski ca tàkkusaan foofu la yem yaqulu alsharix xafidahu llah qala allahu azza wa jal ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون في من سunu borom عز وجل dafa wax ak ay jaamam gannaaw bañu matalee jaamu yàlla googu ñu nekkoon mooy koor ga borom bi azza wa jalla daf leen a sant ñu màggal ko moom yàlla ñu màggal ko moom yàlla subhanahu wa taala moo tax mu ni walitukabbiru llaha ala ma hadaakum nañ màggal borom bi azza wa jalla ci lim leen gindi baaxe leen ñu taxawee jaamu yàlla gu màgg googu kon nañ màggal borom bi azza wa jalla wa la'allakum tashkurun mu ne qaala alqurtubiyu fi tafsiri hadihi al-aya ma'naahu alhaddu ala at-takbir fi aaxiri ramadan fi qawli jumhuri ahli at-ta'wil mu ne maanaa hadihi al-aya day soññe ci kabbar ci njeextalu weeru koor te loolu mooy qawlu jumhuri ahli at-ta'wil ay ahlu tafsir noonu lañ tekkee aaya bi wa qaala aydan mu dellu wax ba léegi moom al-Qurtubi rahimahullah wa aktharu ahli al-ilmi ala at-takbir fi Eid al-Fitr min ashaabi an-nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ghayrihim fima dhakara Ibn al-Mundhir mu ne naka noonu aktharu ahli al-ilm dañoo wax ni ala at-takbir aaya bi ci li muy wax mooy kabbar ci Eid al-Fitr li ko dalee ci saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeneen ñu dul ñoom comme ni ko Ibn al-Mundhir tuxalee mu ne wa qaala Ibn Kathir fi tafsir hadihi al-aya ولهذا أخذ كثير من العلماء مشروعية التكبير في عيد الفطر من هذه الآية من لبري ci borom xam-xam yi fii nañ jëlee yoonalu kabbar ci عيد الفطر ci aaya bi ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون من قال البخاري رحمه الله في صحيحه في باب فضل العمل في أيام التشريق قبل حديث ابن عباس في فضل العمل في أيام العشر قال وكان ابن عمر وأبو هريرة يخرجان إلى السوق في أيام العشر يكبران ويكبر الناس بتكبيرهما كن نينا في صحيح البخاري ci buntu bi mu tër moom rahimahullah tuddee ko baabu fadl al-amali fi ayyaam al-ashri nee na ibnu umar ak abu hurayra nekkoon nañ daan génn jëm ca marché ya ci ayyaam al-ashr mooy fukki fan yooyu jiitu ci weeru tabaski daan kabbar bu ko defee nit ñi topp leen seen kabbar googu قال الحافظ في شرحه لم أره موصولا عنهما وقال البخاري في أول الباب الذي يليه وكان عمر رضي الله عنه يكبر في قبته بمنى فيسمعه أهل المسجد فيكبرون ويكبر أهل الأسواق حتى ترتج منى تكبيرا نكنون لأن البخاري في أول الباب الذي يلي هذا الباب باب بن رمبليغي من عمر بن الخطاب نكون دان كبر في قبته أنا خيمة بيم نكون تمنا بكو دفي كبر يوي مران دف نيت ني دégg ko أهل المسجد dégg ko daan كبر
waa marché bi dégg ko daan kabbar nee na ba munaadi riir ci kabbar وقد ذكر الحافظ في شرحه أنه وصله سعيد بن منصور أبو عبيد القاسم ابن سلام. نعم خليك الآن نقف هنا بصفة إلى الدرس القادم بإذن الله نكملها ثم نأخذ الباب الذي يليه. هذا والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.